لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ala tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. wa radiyallahu an shaykhina wa mumiddina abil faydi mawlana shaykh ahmad muhammadin tijani an khalifatihi qutb al-irshad wa ghaws al-ibad mawlana shaykh ibrahim ibn al-hajj abdullah. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mi fi toog ci turi xalifa bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Makki teewal. man itam téléphoné na ma ci suba ne ma boo demee ndew tam nga teewal ma joxel ma sama ngànt ndax mag du na waxtu buggee jóg waaye amoon naa ayna pour dem te loolu dëgg la. nee na ma amoon naa ayna lool waaye bi ma eewoon ni suma yaram eewoo ci laa xamee du ma mën a dem moo tax boo demee booy wax nga waxaaleel ma. kon ñu ngi leen di jotal nuyoom ak ay ñaanam ak ay ndokkeelam di leen jotal itam nuyooy Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom ngeen ko tuddee muy loo xam ne kontaan loo na ko lool ndax moom su noppee waxut sax boo ñëwee ba waxee ak moom ci nijaayam mu biggee mu ñam te loolu war naa am ndax bis bi ko bàyyi di ngénte ci Kossy Xaaji Mouhamed Zeynab fii la jógee kër Yoro dem Kossy war fas ba mu demee ne bàyyi dars yi fi doon jàngale yépp tey maa koy jàngale ndax dama bëggu Zahra mi bu màggee ëllëg bu ñu ko waxee ne ko sa bàyyi ku mënoon a jàngale la ne ko waaye sa nijaay itam ku mënoon a jàngale la waaw te ñaar yépp am na. kon kooku bu ñu ko tuddee bisi nijaayam boobu defal nañ ko lu rëy loo xam ne benn teraanga féetewu ko kaw te moom muy El Hadj Mouhamed Zeynab waxtaan ci moom du jeex mukk comme li ma waxoon daaw jéeg géej la goo xam ne amut tefes du jeex mukk waxtu wu nekk rek ay mbaaxam ñu ngi sulleeku ay waxam ñu ngi sulleeku yoo xam ne ba léegi nii mën naa jëriñ. waxoon naa ñoom Baye Alaaji ne leen nañ góorgóorlu tashkil benn lëj na boo xam ne danañ dajale waxam yi mool ko nit ñi jëriñoo ko waaye maa ngi ciy dimbali ko fi mu nekk Oustaz Babacar Ba mi ndax téere bi nga tudd sànq muy wax ci tariqa bi Rawdu Shamail moom Alaaji woy na ko ci juróom-ñaar téeméeri bayt waaw Seydina Kabir Faye moo ma ko waxoon mu ne ma man am naa xasida bi mu ngi ci suma téere yi xam naa ku wax ak doomam Baye Faye mën naa am nga jot ci boobu ak yii nga gis Fuuta ak yeneen yi ñuy gis feneen ku leen boole dana nekk njëriñ lu rëy ci tariqa bi dana nekk njëriñ lu rëy ci diine ji dana nekk njëriñ itam lu rëy ci biir umma bi yépp ndax moom wax jubatu zaman la woon ci lu nekk dégg naa Maam Alaaji Abdoulaye daan na wax ne bu ngeen ko gisee wasifa jiwut bu leen ko ci lor bu leen ko ci roy ndax alaaji ci daayiratul fadliya la bokk ñi nga xam ne buñ defee baax na buñ defut baax na yàlla topp leen dara waxtu ngeen ko gisee demul wasifa ji tam bu leen ko roy ci loolu Maam Alaaji ku diis diina la ku jafe la su demee ba seedee loolu ci nit rek mooy kooku ku yàlla màggal la te loolu seedeel na ko loolu wax nañ ne yaayam jox na baayam lu nekk pour am ku mel ni alaaji waaye dafa am suma benn dëkkandoor bu ñuy wax alaaji loo
génn na àddina dafa ma daan wax ne ma gis nga bu ñu la joxee sëriñ te joxewoo sa bopp du la jëriñ dara waaw mu ne bu ñu la joxee na fekk yow itam nga summee ko joxe sa bopp mu ne su boobaa la njëriñ di door a am waaye loolu rek mooy dëgg yaayam daf koo joxe ba pare moom itam mu jox baayam boppam di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ci li baayam bëgg li baayam gën a bëgg muy xam-xam mu di ko ci liggéeyal guddi ak bëccëg Baay wax na imaam Xasan na ko mboolem maxtuutaat yi nga gis yépp ci alaaji la jóge ne ko bay daawut bind daf ko daan imla di ko wax muy bind waaye lépp alaaji ko bind kooku bu ñu demee ba yàlla may ñu ci jamono jii ñu fekkee ko ñun ñépp di ko defal ziyaara képp ku mu fi fekk rek war ngaa sant yàlla sànq Cheikh Ibrahima wax na ne képp ku fi teew rek yàlla dana faj sa soxla te da nga fekkeyaat bis bi déwén xalifaam Cheikh Mouhamadou Bachir dégg ngeen ko moom itam ñaanal na yàlla mbooloo mu fi nekk yépp ñaanal yàlla waa kër Yoro gërëm leen te loolu la Serigne Aliou Diouf doon ñaanlu ne nañ leen jotal pour ngeen ñaanal waa kër Yoro ñaanal itam seeti alaaji Modou Zeynab yi nga xam ne boobu ba tey ñoom ak ñoom la ñu ñëw ci dëkk bi pour taxawal bis bi ku ñëw ba egsi fii da nga xam ne mbooloo mi du ne caaxaan moo ko dajale liggéey moo tax lii mën a am liggéey moo tax tànt bi mën a am liggéey moo tax nit ñi mën a toog fii ci jàmm yëguñ sax ne guddi gaa ngi dem seen liggéey la waaye ni ko seen baay waxee yàlla dana leen fay yéen ñépp kenn ku nekk ci yéen yàlla dana ko fay te da ngeen fay itam waa kër Yoro ñi nga xam ne am nañ taxawaay bu rafet ci mbir mi ñoom ñépp a ko ameel njukkal ndax leetar bii nga mujj a jàng ci sa waxtaan noonu rek la doon waxee ak waa kër Yoro di leen jubal waxtu nekk rek mu ngi mel ni leetar bi nga koy jàng nii mu ngi mel ni nit ñi toog nii fi mu nekk nii ñoom la ñuy waxat ci seen jikko yi kon kooku ziyaara ko tono rek moo ci nekk defal ko lu baax itam tono rek moo ci nekk yàlla nag booy def lu baax dana la fay ba nga wax ne lii yëpp defuma ko woon su fekkee ne safaan itam nga taxawee dana la fay ba nga wax ne lii yëpp defuma ko woon dañuy nettali benn nit ñe dafa mas a dóor baayam ba daane ko bi mu demee ba doon mag doomam bu góor dóor ko ba daane ko di ko watat ba mu ko commencé watat mën na ko emal fii man egg moomu nag fii ak sama baay maanaam dóoroon naa ko ba mu daan rek waaye watat bi bokk watat bi bokk ci woon moo tax yàlla dañ la fay ba fay la loo xam ne dafa ko woon buy safaan da nga ko feeku buy lu baax itam da nga ko feeku yàlla nañu yàlla xiir ci def lu baax rawatina ci xadaratu sëriñ su màgg si nga xam ne luñ mës a namm rek yàlla def ko te buñ demee ba génn àddina benn bu leen yàlla daan defal rek defal na leen ko fukk seen maqaama yi ci lay gën a liggéey ci lay gën a am doole ñu jara moytu lañ ñu jara wattu lañ ñu jara xidma lañ itam ci ñaari boor yépp ndax lu ci nekk rek da nga am payam waxtaan wi nga waxtaan ci moom yow itam gërëm nañ ko kontaan nañ ci lépp lu ñu yaakaaroon ci yow def nga ko ba def lu ko waaye barke boobu dana la topp ci sa mbir lépp ndax ku taarixal góor rek dundal nga ko rawatina nag ngay jéem a dundal koo xam ne moom deewul sax far kooku bon boo ko dundalee xiw yu ci nekk yàlla rek moo xam ne mu toll yàlla na yàlla fayanteeg yow yàlla na la yàlla yokk ci zahir ak ci baatin yàlla na yàlla jokkale say tëbb ci baay te yàlla bu mu dog mukk ñuy gërëm kilifa yi fi nekk yëpp Cheikh Mouhamadul Makki ñu ngi koy gërëm wax naa ne ci turam laay jotalee nit ñi nganti sëriñ bi tere mu ñëw di ko gërëm ci jotaay bi di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla guddal fanam te jox ko lim bëgg yëpp ci boppam jox ko lim bëgg itam ci njabootam ndax ci xidma bu rëy la nekk ndax waxtu nekk mu ngi dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siira te man waraxa li rajulin faqad ahya comme ni ma ko waxee sànq kon kuy dundal yonent bi mooy sa lépp dana dund insha allah sa lépp itam dana barke te lépp loo soxla itam yàlla dana la ko defal
doo sonn ci àddina doo sonn itam ëllëg doo am itam ku sonn ndax xam-xam bi nga taxawee ci di ko joxe waxtu nekk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. ñu ngi gërëm ñëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ak ñi nga xam ne dañuy nettali naan Baye mu ne te Baye dem na lu yàgg ba am fukki at ñu door a juddu wala sax ñaar fukki at xamaluñ Baye dara su ma nijaay Mat Zeynab bu waxoon na ma ne ma fan yii da nga gis lu kéemtaane lu xew Medina ma ne ko loolu mooy lan ne ma Baye dana kenn ñëw toog ci minbar bi ne bàyyi leen ma yéen a ngi may fenal mënatuma koo muñ ñi ko xamal dara ak ñi ko xamalu dara ñëpp saalixoon yi taalixoon yi ñëpp jaxasoo nañ waaye am na ñoo xam ne suñu waxee rek nit ñi danañ xam ne ñii Baye moo leen ko wax ndax Baye waxam dafa ànd ak leer te itam nga jamonoanteeg moom mu jàngal la yow boo waxee waxam nit ñi danañ ko xam moo tax nañ jël xibaar yi ci fi ñu ko war a jëlee ci ñu ko jàng wala ñu ko fekke woon wattu ko xaqaqal ko mboolem ay mataalibam ndax mataaliba mi mooy mataalibi Baye rek ci jamono Baye ba léegi ndax moom taalibe Baye la ku buggu Baye la moo tax lépp lu mu bugg rek ñu bugg la ko dal na yàlla fayanteeg moom képp koo xam ne daal am nga benn yëngatu boo def ci bis bi ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla fayanteeg yow sëti Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab bi seen Baye gërëm na leen ñaanal la leen ñu ngi feddali ñaan googu waaye ngërmaande gi comme moom xas na ko ba def léegi loolu tàbbi na yàlla na yàlla saxal leen ci loolu te yàlla di leen yokk daa iman lépp lu ngeen bëgg a def fii ci dëkk bi ngeen mën koo def ndax loolu rek mooy xiw ñëw fekk sa baay yi nekkoon ci lu baax nga fexe ba loolu delul gannaaw xanaa dafa yokk yéen a ngi taxaw ci yokk ko yéen a ngi taxaw ci biral ko yéen a ngi taxaw ci li nëbboon ci moom lépp nit ñi xam ko yàlla na yàlla fayanteeg yéen duñ tëj nag lu may dañ leen jotal ne Cheikh Abdul Malik wax na ne jaaiza bu alquran bi ñuy def Medina ci weeru koor wi daawuñ ko tuddee kenn waaye ren ñu ne tuddee nañ ko maam Alaaji Abdoulaye tur bi tàbbi na place am ndax Baye waxoon na Alaaji Abdoulaye ba muy aji na ko lépp lu ñu nekkee ci xiw rek benn xiw la ci xiwam yi boo demee sa maam moomu bul ko fàttee na nga ko ñaanal kon buñ ko tuddee jaayisa bi mu nekk kuñ ko njëkk a tuddee kon yëf yi tàbbi na place am yal na yàlla nangul leen te mboolem ñi ci am itam yàlla na nekk barke ñeel leen te yàlla ngeen ko yàgg a taxawee lu baax la ñu den ciy gërëm bu baax a baax ndax ba ngeen ci taxawee ba léegi yokkute rek lañ gis ci alquran ci Medina ndax tax na xale yi di defar seen alquran yi ngir mën a bokk ci ñi am jaayisa loolu yépp pexe la pour saxal nit ñi ci diine ndax yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni te kum bugg nga jub daan na def kutub ñu neexalee la dara pour nga dëggu ci li nga dugg ba ci jamono Seydina Omar ne fi mu ne diine ji soxlaatul di neexle ndax fi mu ne diine ji dëgër na waaye nii ngeen di def ci alquran ba tuddee ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass lu kawe la maqaama bu kawe la te wax ju kawe la yal na yàlla fayante ngeen kontaan nañ ci te képp kuy sëtam dana ci kontaan yal na yàlla nangul ñu ñun ñëpp bis bii bu ñu fi tasee déwén yal na fekk ñun ñëpp kenn ku nekk li nga bëgg ci zahir yàlla may na la ko li nga bëgg ci baatin yàlla may na la ko te yàlla dundal ñu dund yu wér yàlla bu mu ñu rey léegi rey baaxut waaw dugg ci biir suuf baaxut comme moom déedéet liñ bëgg dañ koy ñaan rek comme moom lu ko neex mu def yàlla bu mu ñu rey léegi waaw yàlla bu mu ñu rey léegi yàlla ñu bàyyi ñu dund suñu yu baax yi di yokk daa iman bu ñu waxee ne dund nga dund yi yonent bi baax na lool waaye yonent bi la yow boo dundee juróom benn fukki at ak ñett itam taxul nga nekk yonent bi yàgg fi nag sa yu baax yi di yokk dara gënu ko Sidi Ali dama koo déggoon mu wax ne dund bu gudd moo gën ci ki baax moo gën ci ki nekk ci safaan mu ne ki baax ay mbaaxam dana yokk ki nekk ci safaan itam bis dana ñëw mu dëpp dellu ci yàlla kon nag yàlla na yàlla guddal suñ dund yi te guddal ko ci def lu baax waaw guddal ko ci def lu baax
li nga xam ne moom la bàyyi nekkee woon ak maam yi yàlla nañu ci yàlla jox cër bu law ba yokkal ñu ci loo xam ne sax ñoom defuñ ko woon bàyyi nee na jamono ngi nii joo xam ne ku ci góorgóorlu tuuti rek yàlla may la loo xam ne sa bàyyi mënu koon a def waaye mu ne bu mu tax nga foog ne yaa ko gën ndax mu ne bàyyi mel ni ñoom jafe na saka di leen gën lii bàyyi mu ngi ko wax ci daji bàyyi la ja asta doon digal Barham doomam ne ko da nga góorgóorlu boo góorgóorloo mën ngaa def ci alquran loo xam ne sa bàyyi def ko woon waaye suba waaye itam bu mu tax nga foog ne yaa ko gën ndax ñoom mel ni ñoom jafe na saka di leen gën yal nañu yàlla dimbale ci seen barke ñoom yal nañu yàlla jox liñ bëgg yépp ci zahir ak ci batin képp ku fi am soxla booy dem yàlla na fekk yàlla faj na ko képp ku fi am looy tawat yàlla na ko yàlla saafara képp ku fi am bàkkaar yàlla na ko yàlla far képp ku fi am jafe-jafe yàlla na yàlla yombalal la képp ku fi am bor yàlla na ko yàlla fay képp ku fi am ku dem yàlla na dellu si te dellu si ci jàmm yàlla nañu yàlla boole wëttu ci lislaam wëttu ñu ci gëm yàlla Madina gële muy Madina Baye Baye wax na ne mbooti Madina yonantu bi moo fa direeku waaye mboot mu wéetam ñu ngi ñaan yàlla yàlla na direeku ci kër yoro gi yàlla na direeku ci waa kër yoro yépp mbooti alaaji Mor Zeynabu yàlla na fi direeku ay ñaanam ay bëgg-bëggam lépp yàlla na ko yàlla dëggal ci dëkk bi dëggal ko itam ci ñi dëkkee dëkk bi dëggal ko itam ci njabooti boppam ak ay sëti boppam yàlla لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi